Bismillah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko ci Al-Mouridiyyah Pro da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare di fiika ya Allah. aman salla ku julli salaatal ak julli falaa ya umb kon du jiitewaat fii haas julli ga ahadan kenn boo ko see julli boo xam ne baax na nga xam ne sa farata wàcc na la doo ci mën a jiitewaat keneen maanaam boo bëggee baamu ngir nga leen da ngay roy am ku la jiite waaye yow bul jiitu ndax yow yàgg naa fi li yéene yemoo mel ne bu fekkee dangaa juróom doom bu nga am nga leen mbooloo tax ngay baamuwaat ngay bàyyi ka nga xam ne moom jullee bu doon benn yoon mu jiite te yow nga bañ a jiite waaye boo jiitee yow da nga baaxle waaye ñoom duñ baaxle wa isa saxaa ndéem juum na alimaamu ilimaan ba wa sajada te mu sujjóot li sax yi ngir juumam ba fal yattabi mën na ko topp man ka nga xam ne lam yasfu juumut maa xoo ànd ak moom ni man ci képp koo xam ne xal foofu nekk na ci gannaawam sa ilimaan daal moom fekkee xas nga ànd ak moom lu matub rakka jamono bi ko war rek daal lay wax dañuy seet na ba xam bu fekkee xabla salaam la njëkk sëlmal la nga ànd koo moom bu ñu baxal salaam te raw la nag moom ngay bàyyi bu fay la mu rawee ba noppi rek ba sëlmal door a def baxal salaam ba waaye doonte fekki moom njuumte la sax waaye fekk na juróom lootu rakk rek moom njuumte bu ko war rek war la yow sëlal itam boo juumee loo xam dina yow dong ñu dugal la ca sujjóot ba tey gàddu nga ko du aajoo nga di ko sujjóotal waaye nag gannaaw boo juumee bay fay nag moom boo juumee itam du ko gàddu da nga ànd ak moom lay gàddu waaye du gàddu li nga xam ne àndoo koog moom wala yu xam du yëkkati ahadun kenn safa boppam xabil imaam yi cëkk imaan wala yaf koy tëdd bas illaa baxada fii nga ci gannaaw joxam ja dama njëkk a takk ne am na yaar yoo xam ne boo ko defee sa ilimaan mbaa lu njëkk koo def sa julli yàqu muy tàmbali allahu akbar ak sëlmal asalaamaaleykum yooyu yaar moom boo ko defee ndox moom mbaa lu njëkk koo def sa julli yàqu geste nga xam ne farata la ni ki njëkk koo rukkoo mbaa njëkk koo sujjóot yi demee noonu nag araam na waaye ndax ñu ngi yàqu moo tax mën naa la bu yëkkati sa bopp njëkk mu yëkkati bul def dara lu may gannaaw bu defee moo tax mën naa ba yëftatifu dana tàmbali ndax dafa ci gannaawam tàmbali boobu mooy allahu akbar almal ji moom li ma ko waxee nga bàyyi ba mu def ko ba noppi wa yoqool mu gën a jóg mu gis na tey ñu bàyyi ko ci ñaar rakk wax ndax yaa ngi ci gannaaw jógam nga su imaam amee ñaar jóg jëm ci ñetteel daal dama bëgg nga di ko teylu bay jóg bañ a def dara di ko seetaan rek su jógee nag ba taxaw jonn ba nga dégg allahu akbaram nga door a tàmbali sëb jóg yooyu itam boo tàmbalee sëb jóg du wax allahu akbar ngay bàyyi ba taxaw jonn door a wax allahu akbar yooyu sopp nañ ko boo ko defee noonu du ko tee baax waaye sopp nañ noonu wa yusallimu tuuti sëlmal ba'da salaamihi ci gannaaw sëlmalam ba waxal naa ko léegi sëlmal moom boo ko defee ndoog moom baa nga njëkk koo def rek sa julli yàqu wa maa siwaa zaalika lu dul loolee te waasin aji dagan la ay yafxalahu mu def ko maa xoo ànd ak moom ba wax dafa waaye gannaawam nag bu defee ba noppi ahsanu mu gën rafet maa lu bokk tëj asalaamaaleykum ak tàmbali bu muy allahu akbar nga njëkk ko def wax nañ ne araam na nga defal ko moom itam sib nañ ko nga bàyyi ba mu def ba noppi nga gaaw fekk ko ca loolu lañ gën a taamu wa kullu sahwin bépp juum saxaahu boobu juum na ko almaamam ma amoon fal imaam ilimaan yaa xam ne dafa gën a koy naxan walit ko daa ko teel a wax léegi te asee ci woon maanaam boo juumee njuumte loo xam ne bu doon yow dong ñu digal la ci sujjóot boo ànd ak ilimaan daa ko gàddu bu aajo nga di ko sujjóotal mel ne nga ànd ak ilimaan te bàyyi wax allahu akbar ñaar mbaa ñett wala bu doon yow dong mu am sujjóot waaye boo ànd ak ilimaan gàddu ko illaa rak'atan nga de ab rakka aw sajdatin ba ab sujjóot aw takbiratul ihraam aw takbiratul ihraam ba kaabal armal aw salaama wala sëlmal aw i'tiqaada niyatin fardiyati wala fas yéene farata ja ci gàttal li daa bëgg a wax ne ilimaan mën nga gàddu mu bokkut ak farata moom boo ko bàyyee ilimaan mënu koo gàddu farata mu andi rek nit ki ba bàyyi rakk bi lëm mbaa sujjóot mbaa soroo def kaabal armal mbaa waxoo asalaamaaleykum mbaa yéene yooyu farata lañ ilimaan mënu koo gàddu ilimaan moom loo xam ne sujjóot ba mooy rek mën na koo defar loolu la mën a gàddu wa isa sallama ñoom sëlmal alimaam ilimaan ba fala yasbut kon bu mu sax baxda salaamihi ci gannaaw sëlmalam ba wala yan sarif dawal bëtiku nee na ilimaan bu jiitee du sëlmal taal muñ mu toogaat mu yàgg ca fa mu toogoon di jiite xanaa rek su sëlmalee daal ba ne allahumma anta salaam wa minka salaam tabaarakta yaa dal jalaal wal ikraam ñoo bëgg mu daal wëlbatiku rek bañ a tax nam tooy woon rek xanaa wëlbatiku jublu ndeyjoor bu ko mënee moo ban waaw dañu bëgg
ilimaan bu sëlmalee bu wax loolu ñu wax léegi mu wëlbatiku jublu wetu ndeyjooram loolaa ci gën bu dul loolu itam na soppi ab jotaayam bu nan tooge woon rek bu mu tooge noonu wéy illa an yakun bu dafa nekk fii maxallihi ci bérébam bu te zalika loolee waasi'an aji dagan la lu may na nga xam ne danañ jullee ci bérébu boppam nekkutoon ci jàkk mbaa fu ko mbooloo di fekk kon mën naa sëlmal ba noppi nag du tee mu toog nam tooge woon rek noona ba tey nee nañu sopp ñu gannaaw bu sëlmalee moom ilimaan mu tàllal ay loxoom ñam doon jiite itam tàllal seeni loxo moom muy ñaan loolu taamuwuñ ko dañoo bëgg rek kenn ku ne ñaanu boppam su fekkee daana ko def nag ba noppi bëgg koo bàyyi te xamal mbooloo mu ne leen ñaan gi kat far naa ko dugal ci biir taaya ji mooy su ma dee taaya bala maa sëlmal rek foofu laay ñaane kon ñaan ga ma daan def su ma masaa sëlmal ba noppi kon xam leen ne def naa ko ba noppi bismillah ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Alfayda Pro da ngeen di bës fii ñu bind sabone بقاء بفيك يا الله